salaam xaama ñëw def fi benn vidéo boo xam ne nii oops sorry excuse instant bi damay génn mais fii dafa bëri ay tableau yu fi nekk yoo xam ne nii ñu ngi ko gis ci yoon bi te souvent dama koy expliquer mais daanaka day jafee gis ndax si tali yu nga xam ne nii doo daw vitesse bu bëri la nekk gis nga ma kii wayam dañuy génn ndoo comme nu mu signalé noonu génn rek laay signalé génn waaw feu rouge daa nekk nii sama kanam gis nga tableau bii nii si côté droite bi mooy day tere ku jàdd fii bu fekkee sa poids bi dafa bëri bu fekkee poids bu toll noonu nga yor doo fa mun a jàdd mais tali bi 90 nga mun a daw par kilomètre par heure donc tali boo xam ne nii boo si dawal faaw ngay rétrograder faaw nga réguler sa vitesse lu am solo la comme si feu yi gis nga dañ ci tegaale nag feu bi kees bu ndaw bi nekk kii pour photo la lii nii pour photo waale la booy daw vitesse yu bëri gis nga 90 laa war a daw donc dama ko war a dañ ci tegaale si feu de circulation yi ay photo yoo xam ne nii da lay photo bu fekkee sa vitesse yi daa daw dañ ci nangu sa permis mën nañ la bindal amende mën nañ la yóbbu tribunal daanaka bu vitesse yi dépassé limite bi bu ëpp fii si gën loolu tax ma ne xaaral ma def si benn vidéo lii tableau indication la expliqué woon naa ko si autoroute bi ma doon expliqué leçon autoroute bi gis nga feu yaa ngi nii feu bi da ngay rétrograder nànk yóbbu sa quatrième yóbbu sa troisième deuxième waaye oto bi taxaw boo xam ne doo si freiner bu brusque parce que frein bu brusque aussi day lekk essence yàq say plaquettes donc mais lii pour nga mun ko il faut tamit ngay teel a xool sa kanam si lu sori xam ne feu bi rouge na doo jàll nga teel a rétrograder parce que li nga doon daw bëri na 90 boo koy daw moom faa nga dugal ba sa 5e wala 6e léegi fu ne nii tamit da ngay yéegaat dugalaat sama vitesse naa ngi yéeg fii yëpp 90 vitesse limite bi 90 la mi ngi nii chaque fois rek dañ ko fay rappeler pour oto yi ñuy daw 90 gis nga tableau bi ñu ngi ko gisaat nii dañuy tere ku fi jàdd bu fekkee da nga am plus de 5,5 tonnes mais oto bu ndaw mun na fi jàdd comme sama oto bi mun na fi jàdd parce que 3,5 tonnes mooy maximum. bindee tali bi nag c'est pas gratuit gis nga fii ñu ngi defar rappel même chose dañuy tere ku fi jàdd 90 kilomètres moom mooy vitesse 90 kilomètres par heure waaw et rappel la comme tableau benn poids bi moo si gën a am solo damay dem yéeg autoroute donc c'est juste comme dama defoon benn leçon boo xam ne dama war woon ni ñuy autoroute bi gis nga tableau bu bleu bii tamit nii bii nii mi ngi wan ne tali bi nu mu bindoo kii signalé na jàdd bu ma neexoon jàddee na la sama gauche am naa ñaari tout droit yi fi nekk mooy bande de circulation mooy ñaar yi léegi man bu may dawal chaque jour si côté bii laa war a dawal wala ma dawal côté bële à moins que ma bëgg a doubler su ma bëggee doubler nag mun naa doubler fële bu ma doubler bi damay delluwaat fii gis nga oto bu ma jiitlante woon moom it fii la doon daw doonte fële day am espace sax mais loolu la ñuy tere dañuy tere ngay dawal jël sa côté gauche te côté droite bi libre parce que côté droite nga war a ëpp loo dawalee gis nga fii may dawal ni seen naa feu bi fële xam nga feu bi dèjà xonk na man jaratul may accélérer damay bàyyi rek mu dem du may wuteeg kii parce que kii day accélérer bu demee ba fële day freiner man damay teg nag sama tànk si accélérateur bi di rétrograder nag su ko defee oto bi balaa mu yegg si feu bi day taxaw bu normal gis nga mais si diggante bi nii comme kii xam nga taxaw na man mun naa ko doubler parce que man samay vitesse wàccugul moom ay vitesse am dafa wàcc parce que li mu doon daw moo bëri voilà moo tax nag tamit lii xeetu mun dawal nga teel a gis feu bi
wàññi moom daw na ba foofu freiné foofu vert man mi nga xam ne samay vitesse jeexagul woon complètement dama koy bàyyi si vitesse bu mu tolloon rek accéléré jugaat parce que oto buy jug day diis comme feu bii nii mais lii xam naa ne dafa vert dama koy jàll donc du tax may wàññi complètement waaw lu am important la si dawal mooy teel a gis am gis-gis bu sori xam li ngay def lan la balaa nga fay yegg nga xam ne doo yàq sa essence doo freiner bu métti et puis bu oto bi waree jugaat day jugaat sans problème ñaari tableau yooyu benn bi dañ ne fii tali boo xam ne mun na ritax di glisser mais bu fekkee day taw ay verglas mun na fi am waaw mooy tableau yi ñuy def ay étoiles yu bëri rek comme genre étoile quoi gis nga oto bi ba ma doublé dafa delluwaat si droite am waaw parce que fii tali yi moom c'est dañ ko defar boo xam ne nii bu accident amee rek am na koo xam ne def na lu mu war a def te waaye accident yëpp lu koy indi loolu la am na kuy bàyyi kuy def ay erreur waaw tableau bi exemple pour nga paan la moo nekk nii boo paanee mun nga taxaw fii woote wala nga réparé doo ko déparaat boobu tamit expliqué woon naa ko si autoroute bi waaw man E40 laa jël tableau bu bleu boobu daf may informé E40 mooy autoroute bi ma war a yéeg autoroute boobu laa war a yéeg donc di liiraale tableau yi day am solo pour nga xam exactement fi nga jëm kii de moom mun naa doubler mi ngay doubler mais en même temps booy doubler aussi da nga war a respecté waale say vitesse muy 90 yi boo ko respecté wul moom buñ la photo da ngay fay rek booy dugg si pont tamit da ngay taal sa lumière tunnel bu gudd quoi xam nga tunnel bi guddul mais booy dugg si tunnel aussi da ngay taal sa lumière loolu aussi c'est très important ok fi mu ne nii dama war a lire information parce que gent laa jëm donc voilà gent bee nekk nii difficulté ngeen tableau bu bële bi mi ngi may won ne autoroute non 20 minutes E40 Gent tableau bleu bi may informé waa waaw fii tamit dafa am trajet contrôle donc trajet contrôle bi moom lan lay tekki maanaam dañuy def limitation vitesse bi 120 kilomètres par heure waaw léegi maa ngi yéeg autoroute gis nga bande yi mi ngi may wan ne day tëju donc dama war a dem yéeg si autoroute bi gis nga damay xool tamit sama rétroviseur oto ñëwul ma yéeg si autoroute bi complètement 3 bande yi gis nga mi ngi nee mais day tëj tali bi donc 3 bande yi pour tëj tali la waaw boo yéegee sa autoroute rek 120 nga war a daw en même temps 3 bandes la mais da ngay respecté chaque jour nekk si sa côté droite chaque jour si sa côté droite lu am important la waaw kon xam naa autoroute bi def naa ko defati ko vidéo dama koy arrêté fii parce que yenn détails yi nekk foofu laa bëggoon expliquer rek si wàllu dawal su ko defee diñ si jàngee dara di leen jaajëfal di leen wax ne continuer leen diñu suivre di partager vidéo bi si Facebook bi si groupe Telegram bi parce que Facebook bi amoon nañ WhatsApp mais WhatsApp bi dañ koy dindi def ko Telegram parce que Telegram bi moo gën a mën a accueillir nit ñu bëri te du doon problème waaw di leen wax jaajëf nekk leen si jàmm xéewal bonne conduite waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm musal ñu si accident yi